xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ki di Salimata Dieng di akub ancien chargé de mission bi nga xam ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo tekki nombal tànkam kookee yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi ak patriotes yi que ne ki nga xam ne moom moo gën a daal di nekk mbetteel jëmale ko ci ëtt politique bi ci atum 2025 bi ñu daal di génn du kenn ku dul son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Salimata Dieng ne lu leer ba am moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ay partisans yu daal di bokk ci parti bi di Pastef ñu bëri la daal di bett te ne li ni mel lu koy daal di firndeel moom mooy communiqué bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di fësal le 11 novembre di ñetti bés ginnaaw bu président Ousmane Sonko amale woon méga meeting bu 8 novembre ci réewu Sénégal te ne ci biir communiqué boobee si la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëlee kii di Mimi Touré di akub personnalité publique bi nga xam ne dañ ko daal di indexé ci akub rapport daal di koy def ci boppu coalition bi ñu dippee Diomaye président ne li ni mel patriote yu bëri la daal di bett ne li ni mel sénégalais yu bëri la daal di bett te ne mbir moomee bépp patriote daa am nu mu ko dundee te ne mbir moomee bépp patriote daa am nu mu ko daal di yëgee nee nag ci yëg-yëg yooyee am na patriote yoo xam ne dañ ciy daal di demeek toole waaye nee na ñëpp daal di daal di ànd ak respect daal di won son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye que ne ànd ñoog moom tey ànd ñoog moom suba jëmale ko ci jëf joojee mu posé woon nee nag lu leer ba am moom mooy que ne soutenir na son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jot na ko daal di gunge ay weer ci boppu réew mi waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne actuellement ñoom ñaar bokkatuñ gis-gis ci politique ak ni ñuy doxalee ci réewu Sénégal te ne li ni mel dina ko àddu daal di koy wax ak respect ba son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di koy yëg fépp fu mun a toog ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.